Xamna diga na olof so de wane ngo ko laka yaga na am experience yu ngi ko
walé man ma communiquer mom té jangal lo ma sosé man diw ma dara yow yaangi ni ñu gëssé fa xawlo da mësa jangal sosé mësa ma jangal ñu laa gëss man naka la jangalé sosé yow nga judo combo yero combo magé combo bé yow mënu lo diga dara ci sosé mënu lu jaal na déga lu problème moy do ko mëna laaka wa na ko understand sosé am ko nak ñoy fi nga def téléphone né ko sosé ngeen ma jow nako xam dé ngul nako wé sosé sa mbari ok so mo sambari yow yalla nam man jar bari ndingola am bari ñu so mu nako wone like you know yo marine itela ila mbay ni ko e deglu ma du non yo mom su ñewé yo nuyu wante la bom rek wa faja watan fo da on ko ndigal tu société mais pour mu xam wa legi yo comme mom su ñewé yo so gu gisé nuyu ko rek mu nako wone ila mbay ni ko akante to botole abatiya tele ak xam nga yo no bo ba na bo ne ko le wa ndé wa ndé ba bo nga jangam ma tu li so bet mom na waxtana mom mang ko ne man digana yo legi yo la nga bu nga xam ndé wa Afata forward sibena wa kon yo de nga sosé hay ba de yo la ne nga way man inte nga man ko moy le bakere e ba wolo uyo e wolo sta furla de la nga la dem na torop duñ ko da nelaw tuti wa man mo ndara dama djuk tim djuluji anyway ah ina dama djuk sangu set dem djuluji C'est tamit xam nga ñu ñu amna su gaay ñu ñu xam dara xam nga ñu tam ba na ci dal ah do lu ban ko ma taw ma noy xol nga def ko ñu wone ko ni la moy xolay mo na ah boy bi dama ko score boy ah ya fa du ga boy
acha wala dedu donte sa gende boy mon ba mon dem ci li ngi jekali sama telephone mo ah ok ka la ngi ah mari ye amna gan nak mari no le ngi ni ama bañu ñu ko ba ma nga le re bañu gis nga ko yow la ko lo sa so na kan ma ngi ni re salam mari no def nak ma ngi ni re soona kontan na na daga soona soona diri way xamna transit yi billahi lolo ta da soona bu bëgga di billahi way kontan na pour gis la baat na billahi man sama yakamti wonañ amaat na wétal I know oh kontan na trop way so naka wa bañu nak naka tang wor wa tang bu tang ya yaa mi nga tang de oh ano manala nak mangi ni diga diga so naka ah mangi ni rek yu xana soona ak kontan so naka sa bañu nak ba enjoy nga ko kay he mo nga la ko wax ni sa enjoy mako enjoy hel ha ya la bax so enskile nekon pa enjoy ningo enjoy ningo mo definitely bu bax sa mi mo was nice enskile so ba na si wa mane mo nga diga de mo sa cabinet ni mo ni ki ni rek se fon so lo mo ko ta ba mo ka mo ni ba ga sa Mario beta nga ma de Mario fula gima la am tane won am la dem non Mario waju re ji nga wax yeb yo yama indilan jol ci sama bir keur gi way hadi yo ak yo lo mo wax yeb ma tek ne li nga bugu nga ne ma baye jol dama ko koy yombalal hadi da nga faté jol dafa regret mom lum def ni yeb dem na be malmu dem outi jima fekuma fa mu ñow be gambe ñu fekkama fa hadi fugulo ne ndjol desaf na nak second chance so gisse man ma waxon la lolu yow ya bëggo ndjol dem jexta du man te bëggoon yow nga contant mo taxon mané la nga fulu sa xaar nga def lo mom nga winaat ko bak why do want for man man musuma bëgga ndjol parce que baaw ci yow fatale ko nga ci balcon bi bañ fa toge won sa peron ba la nga waxon da nga ne won yow pare nga ci ndol do musate delu ci ndol legi nga ñew wonat sa parti wa mari yow nit nga lo wax yeb diga la bañuma lo wax hadi way man dama bëgg ndol yow xam nga lool noon te ndol actionam show na ne ndol fu nekkani bëgga na ci hadi man dal man fu nekkani hadi dama bëgga top suma xor rek You leave this map and I can call it. Call them from Gambia. They may want them. They may buy local ah. Things are getting cold. So they can tell me. When you are worried, you go there. You are ginger. You go call your mom. Heart attack. Hadi man, you must map by. Believe man, si anda. Your man deo ma pull the car mom. Man si your fini lai deka. Ben your pare pull def ma jabaram takama. Suma palim dege ci ndol yeb difar ndol rek history ndol dara jago ci lam dege ci ndol rek yeb fokk nga ne suma pa dina la alaw yow pour nga seyet ndol yow xam nga ne suma pa musu ta ban ndol bañu ko suma pa dal xam nga lan la bëggoton deko bi ndol takuma ma demu ndiki jek ndol te xam na ne lolou ñu mom sax daganu sax te yow tamit sax bëggu loko won sax mari nga defene man dina la baye pour ndol dekk ci suma keer gi yaama mari set ci bi sax la la waté pour mu ñew dila set ci sax non mënuma ci anda parce que ndol amut yar amut teggine ndol yara de kuna ndol xamadina gis nga ñew sa gannaaw amut lu ma baye lu ma yekolut wax yu ñaaw lu nekk ndol wax na mako me pare bore ci rudeness gena bank suma bunte bi yo nga defene man dina la baye ak ndol ngeen di digga ci suma keer gi ma reset ci ndol dila set ci sa dama ko khalatat hadi ndol deka fini hadi man lolu khalatuma ko di
waye hadi nak setti nak fuk nga may ko mu ñew setti ma hadi yu xam nga ni mana ñol fu nekk ni suñu digante ñu ko ñu ngi starta be di neho wa xamna nak setti bi mo di nga mako may muy ma ñew setti te yow mi yos mom mak hadi xam nga ni bugulo magina dem dik ji ak ñol so bu mënu may mako please yow suma rek nga te yow xam nga ni man dama la lof mën nga dik ci suma kër gi as long as you want way pour ndol di ñew di la fi setti fi ci sama kër gi lu may wara xalaataat la ngouta en kay tok fini mala diga ya ngi wax affaire yi xalé han rek ci am problème ba légui non non allo do won dem ko ba paré di man kay man do am ci ben problème ay di wéde mo na séti Mariama lan lan la yow na nga dawé fofu non yow lolu ko ci jant lolu ko ci jant tout sa topato ni ma fa démé ak li ma fa ñu yobu lolu amul la ben interest ah wayo aji yow yo wax nga mané baay nga ma problème bobu jéna lutax nga def lu non di jéma dem fofu lima jaaxal dé buñ jogoy ba légui mo su loy tok wax mané biñ fi génné Mariama la laha jaaxal na ma torop ba paré yow léna man daf ma moma gëna tay jaaxal sax suñ diganté lan nga ci jang suñ problème bi ali man gis nga biñ amé problème nga daama fi opé la col mena ma ñu jobu kayam su wacce na ma jël ci su legi cela halat ma yarma cela dem fofu mo te bima fa demé dama ko fa fega ak dikaram xam nga so after la ma opé col mena ma la lo dam bi ne duma fa mëna dikat so non la contené dikat kër ma yarma way bima dikat kër ma yarma Mariama fa dikat ak dikaram xam nga jikaram is a nice guy to guy welcome nice noonu laa fa dëkkee waaye nekku ne dama fa dem dëkka fa ak Mariama alone noonu la demee ha very good lan moo tax depuis biñ ci booyee waxul loo ma ne Mariama moo la fatoon kon xam nga ne dafa am looy nuba te man seen diggante am naa si lu ma leer ne yéen a ngi nekk ba léegi te ma wax la leena jikaram xam naa ne xamu ko jikaram xamu si dara li dem on way wax na ko ne ko mu wax ko ko mba ma wax ko ko yena come on aji yo so defé lu ban benefit nga sey am lu so ko defé nga tassin sey bi te yalla xam na ne man suma diganté mom dara ne ko fa man bu fa nekké ma mom jikaram ño fa nekkon tassin sey bi so legi ñun suñu digante ma yow kan moko tass yow xalaat lo won yow ñun suñu digante mu tass yow fimu nekk loy xalaat moy ñom ñaar seen digante mu seef na yow ñun suñu digante ni mel mu ko wara me mu ngi okay mo wax la leena man starta guma sax ak mom man aji ge doora guma sax pour nga xam lolu ma faré mom na xam ne lepp degal est ce que me yow sa sister lu mo way ni di display ni lu yewona ki day mu ne fum nekk ni waxut sax affaire de kassa waxuñ ko de waye dal mu ne pour nga ñëwaat ci kiram sax bëgguko yo ndjol konté man buma démé Gambie ndjol li nga doon def suma sister diko saga saga ndjol yo war nga saga suma sister hey come on hold on calm down man saga ma sister ñu na fi waxam waye amul ben yoon buma ko saga lu dem wax la dama ko saga yo ki fu nekk ni su démé wax ñum suma pané man nak yo délu waat né wala mu dem wax lo xamne waru ko wax lu may def man dama bëgg pour nga jog légui pour nga dem balu ko ah parce que man fu mu nekk ni bëgguma dara lu ya ha ñun ñaar suñu digënté man calm down okay I think this is not the right moment pour ma wara dem balu ko ah gis na ki lu mel bi ma duggé dama ko nuyu bakkan lam ma fay ñew na jog mu jog ci bu nga xam loko wax moko na man la ko wax ki ñew na fi lima ko wax is simple ana maris fekke mu fi oyal mako mu ne ni ko lo fi do ti ma wax ay yo xamne nekku ci position pour wax mako li nga dem bang bunta bi si kanama bang bunta luma de gari bang bunta mi
mam ma bu ndambe man the only thing nima ko wax rek moy maneko depuis bima la xame ba legui suma digante yow dañ leen nek ci problème té am soone yu bari mom mo nek ci ganawam so fatale ko ci ay jamono ci ganaw yang ma nek di ma top anjam séti suma sister anjam séti suma sister fi balam ko di walé gi nak ko déga balam mo déga ci no way man sagum ko wa fu nekkan ni ning ko faté balam mo déga lu ñoo wa bëggu lo ma juktem jagar lu dara ko ngalé no man ma ngi cool you know dama dem kër suma demé kër man dina défar lu ma léka ñu tamit leka non grawo ñu ngi cool because leka yi nekk ci nek kit a kër bi yépp leka am la so bay rek man ma dem suma kër man ma défa luma ciop yo man elit suma éwo ni ngeen wax mais mérem lo non non luma diga ci na méré mom mo am problème ak man way man am problème ak yow man ki naka jé ka ma xamné lay kuma non lay kuma ni ngeen amanté mo système anyway yow sa kër système nga nekk nekk fi man ma ngi dem kër elit suma éwo man na la ko lu bay bi elit nga ko ma so agé ko ma ñu wa parce que ma demé fuma défar léka ma ngi soona nga ko ma ñu wa wa okay fine na la ko ba na ma tida is that okay ah boy grave boy because your mom boy explain on all everything so your mom hanga everything you know play man can boy mo si jahal rek boy bu mo ko setan boy mo tassay magay mabbe no yo na nga amul problem yo ñari problem nga ñari problem yes mom ñari problem sen na kan no beno sa ñako dafa fem bu es te ci lu duggal rek ko ko mo ci duggal benen bi sa ñako dafa so wi boy ko da nga wara fay musa am lo ta ta lo am nek moko use against mom ta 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 keep doing it like I say hell why let you keep me ko do sonata ni ata so dun doy ke ke bunda to nyalo kan yo ko do nata tana o tana nta ke ku ta ba ke kan ko kon din na ben na barin da ha mi te fanai ma fu ni lungo min ne bi nana e fundi ta kala on de fo sta bro ke non fo e la ko le fo en kuni sino barakana ora ma je tre lo ke mba tu fenne le bul frize to ngo kan din de ah okay o be da ku ta le ta bro e so o be da okay una e ke ma ba oyla oyla afuntita ngalo birimbesi no la afuntita bany intam wa mu ngir sa de ko fa sante anena mo funta man saranna de bare bi ngala man pare kuni la rek ila kolle fo ngente kon mesi no la no na wala ten eh mo mara mo bare ngey ñam bi ma man la content de ya am le fo la ngi photo bi bi se woni je Marin telan yin futu wa nga fengwa feng taki je mo ma lang kan telan fengwa bing yin futu wa ta so bing a mengwa men sto jen telan yin yin fengwa go bai ike ma fong mo si se fana mar mo buka futu siyo ente ma futu siyo ente futu ta lilai ale nung pap nyin man ke mo jau te siyo ma yin potan ja ok bar ok sayin mi mo promo da fong ente ala papri ke ma fong ni ma fong yin tentra wala mo nan promo da kano wol bri en commande wol be diam ko ñam nga lon koy man tra contant rek wan be fefe na nga bula fo nga nga jibe mu ne be kene ntene nte bri jandi be futu lañ ke ning dole be nu ñola kam ba dole ka fay modu black adon ta bjan ah abjan bare bri nte dun ta black to nte malon ko aben tulon nene kan parce que blaka ente jikende futu wala ngalo ne ko muso babule bar
Ide. Opina nga def aji mbay ang ci jam ma nga fa ki nga gise da nga non gena ni wa da ma non gena ya fay dam ni yow koy la laaj fo dem ak sa moto ma gena da ma dem mit sama ben hari beti ah okay man dama beti tour bob amna lu ma jox de ma man sa way la ñewon di set dama rombo joge liggey kay mané ah harama kol ko way ma kol ba sono jotuma ko mané ah comme keur gi duma fi gan mom ba ma yek rek nuyu ko ci ko ah bay ma dem gis ko dama la soxla lu xew man nak ma beta adilu xew ba tara ba jamala mama fogone suma laaje fan la mo neka te nga xam ko dig mako wax wa mo xam na fum neka te laaj nga mako mo wax la ko di mi ngi nekon ci keur bena boy bu ñu wax audio boy bu joge angleterre ni bes mo fu fu mariama deka ko mariama mariama bi indi won etali suma keur be cosmo problem ak mom fu fu keuram la wa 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 boy bi defena jabaram mariama la tudal day day tam duma fen xawma ko won before waye truly biñ demé ba ci bir may dem diko fassé ci time bi nga ma la doon djema djubolé ak mom ci la discover na réli mo doon jigen bi nga xamanteni mom la nekkalon time bi nga xamanteni dañ la sen picco yi waye anyway man suma doon yow lolou amulo lokoy topoto fim tollu because audio bobu non mu ngi sey ak mariama right now ngi sey de waye man amna correct information ne mu ngi nekk mo ba légui waa lolou mënul nek aji ki mu ngi bëgg jëkëram nek ak jëkëram di sey ak mom té nga bëggo né dafa bëggo mo yeah, I don't think so because dañ ko don help rek maybe mom motax mu nek fofu waye go mëne sen digënté dara ben ñi ko no ba waajo ju nonu because ma fa démé ni ma gisé sen bi koku xamut li dem on waye man mom ak nu muñti démé man ma ngi sen ko mom mom dina ko wax jëkëram bena wala man ma ko yow xam nga suma jigen nga té suma xarit nga nek sen ko yow waru la fi dem yow xam nga lo wara def yow topatul sa affaireu jëkër bi yene ngi delu wat ci jama so fehel ba nga xamanteni yeen ñaar seen digante jaama dina fa nek lool rek la la mëna ñun suñu digante jaama amu fa delu waat nañ de way ñun suñu neub yépp dara man pour man mën na wax ne dañ nekatu gëna way jaama amu fa té lo yébé ni ko ko def so man tamit dina dem ba gis ne mom tam aji amna lo xamanteni suma ko xabone sax waxuma ne duma la ko wax de way man dina ko solval numa suma dina ko solval suma bop bla mo yegsi ci yow waye li daño dem ba ci biir man ma soko understand seen bi yépp nekata jigen bobu mo taxone way jigen bobu right now mu ngey sey aji yow topatol sa problem ak sa jikeur right now yow li nga fokk moy mu ngey sey way man lima ur be ur ma moy koku mu ngey date ak mo be legge way yow harama bala buma la yaga way mu ngi ci kaw okay bye alam so bi jan alam so bi jan inte alon ko mu so ba bulle barem nena ma lon ko a kamin be foto nyante a te konte lo ka be foto la kola nan te dun ta foto un te dun ta blakato pas ten te fana musol tin dum manke din din ti dirin na tar sa nyola o to len na ta lon ka kamin be foto nyante sa wo kona ataran ni nyim fana e nyolo a te be angalter sa wo kono le na ta wakilim foto ta nyi pas ni nyim me ta foto kumo fo la nyel blakako la tin nambuka ba mandingal saya mo to lam wakil tan na ta futu ate nga bala ka bula lu kirin na mesir da kana ta na bunda kon kon sa bira na bunda kon kon nga da ile nta ma lon ka te lom akala mo so la kun tin de sa nta fana ngan ke kuma di wala nyamu paskin na nyolo na me tan ta bula no lai e taram be do kon dula su ma ya ta sa ngan ke kuma di wala nyaman kay ko nyemu nteli ma ke ma ti ma hanyu nun ka fay min ben nim bla ka tim a tara wu tay mu fente nim bla ka tim janni fo won na mbe futu la bla ka na tar ta nyola rek mbe jikirem futu wala je bare fenne nen man tar nim bla ka tim say nke ma ya blo wol nya ma tar so ko do
nta malon ko ate me la sofa sa te konte wati dan ta bole ke la sofa ba blaka na ta me sofa no ba ke so ame ta sofa non ta malon be min ke la ba birin blaka dun san te la bun ko non ba nta man kai rosto ni bun ko nka tara ta biro fa mo la le hin dun ta ko do blaka ko kol ke na ta biro ko anin ke ku yande jam wato wata di amo be siala na bun ko tu farin ne tep akeri mal binakan jang sai nta malon luma min na fundita ninke ma jannin be futula nakata ya ko indin nale ko alafta le pur nga do ko ke ngam pomo ma ko e fonna fa nin na financial bamant to ko lan sina di mos to bare jongo na la foro lo ma ala ka min ke moma wolo nta na ta ko nosto woto so dirin kono ma tam fana man hani ka fa woko no mesirin jane rek bla kala muso na tan trayan ta malo mi ya na pina na bu ko paske wo man telon tan na ma woje na ta lon ko woje la barin ta malo sa mbira na tan na bu ko no na be dia mu ka ya tan din na ko ate ya lon ne ko a kebe nun tan la bu ko no ate ya mi na a ke la bu nan tan la bu ko no fen hani sa fen ben ni wote ma nga ko be ka tal pur ka ko inda la bare amal la filalan sa konte a fonke ko nene na ke tar senyula warate fomo sa fa non tamang hani wala olum wakil telenin ke ma fundi sa suto ngani nin ka mba dia modi kan ka dinin kumol fa bare kumo ko na ngaje nyami ngamal la fi amal la fi dingolam bare sa wolat nan ta fana binin ngaje ka mun fare din soto fana nga doktaro kol jane woluma pur ka kono bonde parce muso nyim tamang hanya la kamo bonde no no madame no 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 eh dribo dam del mono kono bondo kemo ya ina futu da sunna ni farala alma nyoto mo zloka fuzna fala de bor family ndo de wolone o kono bondo wo kay mo inim blak tem wo kolya dale wo ito fono la bar ni ndom abina na defa mo benen ndom ba ko nga fay barala al nga domando ma rek kono bondo oh no o te gela jam wo kay kema abina le nga ni ma fay ndom ba ko la nga sin nga fay ito ifudu rasul ndani farla kama e ka kono bondo ndel mo wolo wo ne do ne wona rek la kema abina ba ko la be sida barala ndom ma rek nga domando ma ah bar abnala singa singa ko mo fay asrat blak la ko nga lon ko to fono la ko liata le bar wo iso to kara bar kono bond ko wo ka ndet d'accord la wodo ne abna jam bi ndefal ba ko la nga fay